la tuddu ma ngi dekk fi ci ginnaw ray bi amaguñu tour nak mais jotté cité ouvrière sori wuñ ko dara sori wuñu jamm gën tamit suñu kër bo déggé ray bi dugg bo jëlé tali kër shérif bi bo déggé ray bo doxé tuti dugg ci koy lan mo sen jafé jafé ci ndox suñu dekk bi nak suñu problème yépp moy ndox dañu am jafé jafé ndox bu baax sérét yi ñu koy jëndé 700 té ndox mi neexul mënuñu ko naan dañu obligé jëndaat benen saret 1100 pour ndox mu neex ñu mën ka naan té lu ne lañuy dacc dañoo son kuñu dimbali lañu bëgg ndax té ñun sori wuñu caisse dëgg dëgg caisse lañu dëkk dañoo caisse ville bi dafa xat lu ya sonal nit ñi mo ñu andi fi lolo ñu fi andi ñu bëgg nak kuñu jappalé suñu jëkkeer yi son ci lu ya kërru famille xat ñu sonu lool lool moñu andi fi bëgg na ku ñu jappalé lool rek moñu lañu bëgg ndox ak courant dal moy suñu problème fi bu timi 6h nga yoni sa waakër jënd li nga soxla yépp ci boutique yi sino boko deful ñu kar la kar sa doom barki dem mo ñay fi problème bi ñu gëna andi heure bi kérok lañ fi andi ni door ko fi bañ nan déna ak déwul ñun duñu nango genn suñu fi di dem té dara nak andi wuñu fi ngir yalla njabot moñu fi andi bëgg rek ku ñu jappalé té yalla rek tax ndax nak ñun kess lañ dëkk ndax fi kess la waaw légui ten gëna amulen ki ndox robinet bu SD wala bu hydraulique ten ban ngeen di fan ngeen di amé ndox fi ci ten bi ñu taxaw ni fi lañuy amé ndox ñaata la bari go 700 lañ fi jëndé wala nga ñëw jukki sa bop so jukkilé sa bop do jënd mais xam nga né bari go yi lañu dag bari go yi ngay gis mom lañu dag tek ko ci jigen jigen attanu ko yi lañu dag attanu ñu ko mo dafa metti suñu fu nga suñu loxé ñu metti ko tek suñu borom kër yi ndax waw wo kong la def dañu jukki ba son ay wa jappalé leen ñu ta yalla rek tax fatali ci tour ak sa tante Seynabou Sawla tuddu dekk fi ginnaw ci te presque ci te ouvrière amul ci te momarlo nak ñun amaguñu tour sax nak katcha bu bes la mais ci te bi momarlo mo daan bay fi ñu dag ko def ko ay tool suñu borom kër yi jënd ko ndax yalla ak famille yu xat ak bëgg deug ak lu yaas bu met